mbokk ya xarit yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di ñëw yeen tay ci jangatu bes bi ñuy jangat tay nak ñu ko jëmele ci walu Senegal vision 2050 bi nga xamne dembu don nako def don nañ ko def président de la république ak premier ministre ak le membre du gouvernement don nañ ko def fele ci jëm ñaaji di sikat di centre bi nga xamne mom lañ tibbé mom lañ jippé Abdou Diouf ñuko faran defé lancement bi cérémonie lancement bi mel nak dem mom képp ko xamne da nga nek nit ko xamne yow nit ku yow nga xam yi fi ni mi doxé soxol sedna ndax da ngay gis rek li nga xamne li mom lu jëm kër la ndax am rew mom non lañ koy défaré waye du kën duko défar ci ay parax parax da ngay diagnostiqué ba paré bo diagnostiqué ba gis né fi le problème bi nek nga dogu indi ay solution waye da ngay gi dëgg fi ni ñu bare bare tambalé di wax di jëm la ndamal xélu nit ñi naan ay ñi man ñom la wotalon waye dañ ma décevoir rek élection yi di ñëw duma leen wotal rek té loolu lepp ñu koy wax ñepp jappal né ñom neeku ñu won né mom lañ wota régime bi lañ wotalon ndax nit ñi nga xamné seen gis gis ci aduna rek moy dama yor sama pep di ko ji waye damay taxaw fi ma taxaw la koy ji mu sax am fi ay dom ma gop ko def sama sax ko yobbuat ci même jotaay bi amna ño xamné non lañ gis ci aduna ñoñu nak japp naane amu ci genn ko xamné li ngay def dana réussir ndax aduna mom processus la lepp lo fa gis te ñun wa Sénégal nak li nga xamné xeyre mom lañ gënon manki mom lañ am muy ñi do xamné ni dañoo juk xaaliss du sen problème duñ def détournement de deniers publics duñ jël ay marché gré à gré ci gatal dal luñ jël lo xamné momuñu ko lu wéssen sala duñ ko jël loolu nak japp naane depuis 1960 sax ñi fi nekkon bu rek sax li ñi def manam mën nañu bañ am sa vision bu leer waye su fekkon ni xaliss bi ñi ngi ko doon def fi mo ra dem kon batay Sénégal mo wéssuna fi kon tay bo gisé Dakar dem xata tay ji liko waral ak yenn capital régional yi nek ci Sénégal ni mu bari ay nit all bi vide lolou moko indi ndax ab deuk citoyen yi fi nek yep kenn ko ne dafa am droit accès à l'électricité à l'eau ak santé ak ay lepp li nga xamne dal nit dogay soxla ci gatal manam pep fo meuna dekk Sénégal dafa wara fekk programme bi nga xamne nak ñi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre ak gouvernement bi yep tek nañ ko lolou dajé bok lolou mom dafa nek li nga xamne bu amé day tax capital bi bi ci melni Dakar nga xamne day saturé nit ñi mom fa nga xamne fa lañ dëkk buñ fa mëna am lañ ñëwuti Dakar rek dooruñ fa demat mëna ñu fa tok bu ko défé dëkk mi nak day tambulé feex kon nak li am solo moy peuple sénégalais li seen waref tay ji moy bi nga xamé ne que Macky Sall mi ngi fi di def li mi def nit ñi di résister di contrôle li mi def détermination bobu amul mu amul ba jakkalok mom bu jël ko fi buñ démé ba jël ko fi nak fi né détermination bu burta yorta yam fofu dafa wara continuer moy tax nak yi nga xamné bëgg nañ ko ñu mën ko am ndax nak ni buñ leen falé ba nopi tok di leen sétane dana doy war dé nit ñi dañ leen wara accompagner buñ yëkëté mbir ñëpp taxaw bu ko défé yi nga xamné sax ñoo nekk ci biti occidentaux ak yoy ñu xamné ñi seen peuple lañ andal don sax loolu mom mo am ba légui waye xeyna dañ koy soñé ngeen nit ñi gën ci taxaw ndax dafa am ay ño xamné ni dañoo taxaw ngir yaq li nga xamne mo fi na ram man na la wax ci gatal ne Senegal dafa am ñaari groupe tay ji groupe bi nga xamne ñoy yor majority mom ñom ño taxaw pour defar dekk bi ñam am ay minority yo xamne dañu taxaw ngir rew mi yaq ko nak japp naan tay ji position bi ñu nekk ni buñ xolé ba rew mi am ba li ñu amako su neew fi ni ci njit yu jaar yoon buñ sagane ba nit ñu gëm lo ñu ne ñi ñoo ñu fi nekk ñoyam ñu gëm ko manam boy boñu bañ ko yaakaré di fenn ndox journalisme fi ne li seen liggey lepp moy liggey di wone ne nit ñi bëgg gëm la nit ñi ne ñi ngeen fi jël kat ak ñi fi nekk ni ñoyam tam lool ci lañuy xey ci lañuy gont manipulation diffamation diffusion de fausse nouvelle lool mom moy seen credo fi ne ñi ci bare bare ci ñom ci gëna metti nak moy media yi nga xamne tay ji li am ni ñom dañ ci waron taxaw and ci bussé ko mo gëna jëm kanam waye dañuy nekk diko xex diko contre lool nak dafa nekk lo xamne ni nak mom nit mom bo xamé fi nga xamné ni fi nga jëm rek nga xamné nga ni fi lay joggé wara dem fé lolu moy li am solo né ko président bi waxone ci bamuy def prestation de serment dafa waxone lolu sa Ousmane Sonko mako waxone ci e discoursum dané l'Afrique n'est pas besoin en Messi waye lim soxla moy une masse critique
ki comprendre l'enjeu les enjeux du moment manam li nga xam dañuy xam bo yëkëté bu ministère yëkëté dara wala sax ko xam na ci membre gouvernement mbir ñu xam ne ki li jëm na kër wala jëmul kër manam li développer dëkk bi wala la koy jëmul ginnaw nga xam na nit ñi dañuy taxaw di la goolu melne kulay surveiller loolu la bëgg wax manam peuple bo xam na ni motax mu né une masse critique ki comprendre les enjeux du moment manam nit ñi dañuy nekk nit ñi yow xam lañ bëgg xam lu jëmale ab rew kanam ak lu ko jëmale ginnaw xam policier yi nga xane jëmale dëkk bi kanam mo leen taxaju ak ñi nga xamne seen bop mo leen taxaju ndax loolu ba lek mi fi ñoy ba lek ñi fi demuñu fen kon nak loolu yaaka na ku jité am rew dem diko wax koku yow da nga bëgg jakkalo nit ñi di leen wax li nga xane mo am moy dëgg waye politicien bëpp bo xane da nga bëgg nax nit ñi mom do bëgg nit ñi yow ki nak mom dafa nit ñi yow giñ amako neew lu bari moko def ba paré bu ñëwé ba ci pouvoir bi tamit loolu la ko na diko def ndax amna lu mu defon fan yi ci walu finance publique bi ñu bari diko critiquer nan loolu secrétaire d'état la doon wuro ko wax mais affaire secrétaire d'état nit ñi dañ ñukoy gëmlu parce que ñu fi daan nekkon di def ay defo di def lu la neex bañ ñeñ yëk loolu do nga tax ñu muré won ko ñu jël mbalanum secrétaire d'état tek ko ci kaw waye loolu dara secrétaire d'état mom loolu nécessité plus mu fenn lo xamne nit ñi dañ ko wara yëk nak la wax nga bëgg ko def secrétaire loolu la bëgg wax waye xeyna amna yo xamne mom man na am ko nit ñi yegge man na nek ay jafé jafé lolu mom du taxul ñuy wax lu melni walu ci melni walu armée bi ak yoy lolu amna ci waxane kenn du wax lepp waye li nga xamne nit ñi dañ ko wara yegg muy seen droit lolu ko bëgg taxaw fi ne secrétaire d'état la yow da nga xamul li xew wala da ngay wax lu la neex kon nak li am solo rek moy peuple sénégalais tak gep go xamne tak won nañ ko rek ngir li am ni ñu ak ci pouvoir bi tay ji lañu gëna soxla tak gogu té ñu moytu ñi nga xamne nak dañuy nekk diverti nit ñi ay amna ño xamne sax mom ku bëgg rétane wala nga bëgg sétan théâtre mo ngi bëgg wala nga am stress man nga leen sétan ndax loolu ñom seen rôle loolu lañ ko bëgg doxale waaw deug yalla ndax loolu amna ño xamne seeni débat mom dafa souffé trop da naka duñ wax sax lo xamne ni manam wax la jo xamne dana amal nit ki ngay déglu ndariñ du ngay déglu ñu lay divertir rek waaw ku ci dem da ba nga xamne mom sa bop bi fess na wala nga xaw am jafé wala nga may stress ak yoy ñoo ñu da nga leen mëna sétan pour stress bi jall nga jall ci leneen nga déglu nak nga xamne ay borom xam xam lañ wa nit ko xamni manam yow da naka li ngay wax tegoko ci ben bas solide ben lo xamne xam xam la wala lo xamne tay boko wax nit dañ ci am dañ ci gis ne li ngay wax deug la wa yow nit ko xamne sa bo tambalé wax ay xalé yu ndaw ñoy juk décortique li ngay wax tegal la li nga xamne moy wanane yow li nga wax deug te bo liggé nga defaat ko wa xam nga nak lolu mom nit mo politicien mom bu demé ba tollu fofu rek day wone ambition dafa ci amatul ambition ma fi ne liko dessé moy nek di comédie lawum yaaka na né jël wiru dam rew ndax nit min mom li ngay wax da ngay day nek lo xamna day nek ci nga gëm ko boko waxé rek nit ñi dañ ko dégg dañ ko accepter way bu dé yow li ngay def ni saboté motax nga dégg ko boko waxé nit ñi dañ lay gëna méré légui nak ñi nga xamné ñi ngi def lolu ak ñi ko defut élection yaangi ñew dé len xol nit ñi amna ño xamne mer nañ leen mer go xamne ni amna ñi ño xamne liste buñ bok bu seen resultat gene dañ xamne jup rek mo woor ak di wax deug te bañay foyé askan bi ndax nit amna ño xamne japp nañ ne buñ dañoy jappé sénégalais ay dof ba taxna buñ démé ci média buñ wax rek japp nañ ne nit ñi amna ño xamne buñ ko déggé dañ ko gëm deug la dé amna ci ño xamne day mom ba légui ña nga fa ñëk ni nelaw waye day lolu boko doon def boko doon xol défini ni manam do ci am to bu bari dé ñi ko ñi yewu légui ñu gëna bari fofu dé wax deug yalla lolou bu ñëk sax ci mairie la gënon bari waye légui mom nit ñi yewu nañ kon nak ci liñu wara gëna yewu nak moy journaliste classique moy média classique yi xana ñi ngi fi won andon ak système bu lé passé xana ñom dañ leen daan jox xaaliss ak lu né lolou amna ben journaliste ko wax né daan leen jox 50 millions par wèr yaaka na ñëw kenn ñom taxul ba day ñëw wéd ko ba légui nak kon ñom day melni pouvoir bi fi nek dañu japp né sérum non la waye dédét xayna ñël ben gi man na baña bokk li fi amon ndax lolou lañ doon xex ay biñu dem ba jot ci ba nango tegg ci yoon dara nga xamne sax li mo gën ñoom fofu la fi amon ndax dañ leen daan jox xaaliss di leen orienter di leen wax lo ñuy wax lo xamne gëmuñu ko lo xamne sax du seen xalaat xam nga nit tamit pour nga nekk nit ko xamne nit ku mat nga deug deug da ngay wéy ci xalaat te mi nekk lo xamne da ngoy gëm te baña sukkandiku ci luñ lay jox ba tax da nga diko nga day melne da ngay day nekk forme de colonie nga xamne dañ lay coloniser dafa am lañ lay xexal nela force li ngay wax nela sa khalima wala sa micro sa camera fi nga ko jeme nga d'accord ci lolou nak dafa melni seuyout ak tamit esclave ba legi ndax lolou dañuy wax liberté mais lolou mom di liberté
média classique nga xamne ñafa nek toujours dañu xol ci salon salon ki nga xamne mom média bi côté bi braqué yu jëm ñom fofu lañuy jëm lool nak mom du bokk rek liñu jangon ci école ba ndax journalisme buñ la ko dé jangal dafa am ay fé lañ lay netti lo bu ko defé mom de le sacré la mais commentaire tamit yaay wax lu ne amna ño xamne nak ma du joggé ci plateau yi dañuy commentaire ñi def ay manipulation ñi di sosol nit ñi di leen waxal lo xamne du deug bu ngeese li nga xamne mom la askan bëgg dégg ñu tek seen tank lool ba légui ñom lañu def waye nak heureusement bi nga xamé nak internet amna fi nga xamné lo xey wax té du deug wala bi dé jot am ñu taxaw wédd ko té ñu ko koy wédd sax man na doon ko xamné mo ay bi fouf média bi nga xamné moko waxon kon nak lool tamit dimbal la lo xamné yalla dimbal nañu ko kon nak li am solo moy ñi nga xamné ñepp ay patriote lañu té gëm projet bi té bëgg sax réew mi jëm kanam la bëgg wax réew mi jëm kanam rek ndax lepp lo gis mo lañ ko planifier am fo jaar ba ag fa moy liñ ñu def dem loolu duma ci dess ndax ñeko doon sétat ñepp xam nañ la ci xaw ñi nga xamne ñepp ay nit lañ ñoo xamne manam lu baax mo leen taxaju ak bëgg réew mi ñoo gis nañ la ci xaw jërut bamtu waye li am solo moy ñi nga xamne ñepp dañu taxaw ngir réew mi jëm kanam liggéey bi liki dess moy lu melni bo amé sa vidéo bu mëna def ngir wax bo donte da nga capturer ñaar nit wala ñet sax ñu dégg li ngay wax xeyna bu fekke leena lañ japp ñu and ci li lolou dafa nek lu am solo kon lolou ñun ñepp ñoo ci wara taxaw jappale senegal mu jëm kanam kon bo xey xar yi ñi ngi yamale jangatu bis bi fofu di leen jox deg dajé ci benen jëmi jamono di leen ñaan gën wéri amone tay like video yi té ba sem bi jër ngeen jëf